bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jël ñaan bi ñuy wax suñuy génn kër gi. Hazrat Anas radiyallahu anhu nee na yonenti yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax na bu nit waxee ñaan bii waxtu bu muy génnee këram ñaan baa ngi nii: bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. ci saasi dinañ ko bindal xéewal yii, mbiram yéppay tegu ci yoon, dootul ñàkk dara, ba pare mu am kaarange ci bépp metit ak ñàkk. seytaan dina ko daw. yeneen seytaan yi dinañ wax: nan nga mën a gaañee nit koo xam ne yàlla gindi na ko, sàmm na ko. macha allah, yooyu ñooy xéewalu ñaan bii. kon ñaan baa ngi nii: bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. yomb na lool. bismillah ci turu yàlla. kon bismillah xam nañu ko ci turu yàlla. tawakkaltu mooy maa ngi teg sama kóolute. maa ngi teg sama kóolute. baat bi mu ngi jóge ci tawakkaltu maa ngi teg sama kóolute. alallah ci kaw yàlla. alallah mooy ci kaw yàlla. waaye ci wolof doo leen wax maa ngi teg sama kóolute ci kaw yàlla, li ngeen di wax yàlla lay doylu. ci arab tawakkaltu dafay ànd ak ala, waaye ci wolof mën ngeen wax yàlla lay doylu. bu nit génnee këram ngir lu mënti doon, dafa am lu muy lijjanti ji. ci noonu dina soxla ndimbal ay nit wala ay jumtukaay. waaye nit ñi ak jumtukaay yi ay anam la rekk ngir doxal mbir yi. ndimbal dëgg ngir lépp mat ci yàlla lay jóge. kóolute boobu moo ngi tudd tawakkul. alxuraan saa su ne mu ngi ñuy fàttaliku ñu muñ ak am kóolute, sabar ak tawakkul. tawakkul tekkiwul bàyyi jumtukaay yi ak anami, dafay tekki rekk ñu bañ a yaakaar ci ñoom. tawakkul mooy doylu ci gindi yàlla, ci kàttanam, ci mën-mënam ak li mu ñu dig. tawakkul ci yàlla daf ñuy aar ci seytaan, ba pare ñu am dimbalam. yàlla aka moo bëgg nit kii di ko wóolu, nit ku am tawakkul ci moom. ñëw leen xool indsanquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr. wassalaamu aleykum.